أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boole nit defal ndimbal mbokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm niki ni ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbay Sekk di ko ànd ak yéen an aishata radiyallahu anha qaalat kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yataxarra sawma al ithnain wal xamis rawaahu tirmisi wa qaala xadiisun xasan sayyidatuna Aïcha yàlla na yàlla dolli ko ngërëm nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na yataxarra di dàkk sawmal isnayni woor altine wal xamis ak alxamis ñaari bis yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan dàkk di nattale di ko woor ngir la ca nekk ci ngëneel kon loolu dafay tegtale itam ne woor ñaari bis yooyu tiyaabu ju réy ngi ci ngëneel gu màgg ngi ci ba tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan dàkk di ko woor yal na yàlla defal tawfiq yal na yàlla defal ndimbal in uridu ila al islah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh